Monsieur le ministre, balaa may tàmbali dama lay jox benn information dama gis léegi ci Facebook bi suñu frère ñu koy wax Bayna Gueye Bayna mi nga xamante ni daanaka mën nañ ne moom moo jëlee Barthélémy Dias ca mairie ba mu def benn post Facebook ci post bi mu ngi wane benn profil boo xamante ni photo Barthélémy Dias moo ci nekk ñu ko ci menacé de mort. Un message qu'on lui a envoyé di ko menacer de mort di ko saaga ndey man na nag naa la ko jox comme que yaa ngi fi nga xam ne suñu frère Bayna Gueye est menacé de mort par un profil boo xamante ni photo Barthélémy Dias moom moo ci nekk lu ko wokk lu ko xuri ñu xam fan la jógee. li ma bëgg a wax mooy accès à l'information dafa nekk lu am solo ci Sénégal. Je vais prendre en guise d'exemple le secteur extractif bi nga xamante ni yàlla dogal na ay fan a ngi nii man ak sama moromu député ñu ciy yëngu ñëpp xam nañu lépp lu mës a laale ci wàllum pétrole gaz or zircon maanaam lépp lu xeetoog secteur bi rek ay jamono ci ginnaaw kenn amu ci woon accès tout était flou tout était nébuleux lépp la ndëmoon lépp lu ñu nëbboon kenn ñemu ci wax kenn ñemu ci yëy kenn ñemu ci yàbbi kenn xamu ci dara exemple bi gën a patent rek depuis 1997 gazu Sénégal ñu ngi ko doon exploité fële ca Gadiaga en 2020 plus de 10 ans après la ñuy door a xam ni Sénégal ñu ngi exploité suñu gaz fële ca Gadiaga li ko waral mooy secteur la boo xamante ni information bi dañu ko tënk boo xamante ni kenn mënu see jot benn Sénégal mënul xam lu xew ñun en tant que commission énergie ici à l'Assemblée bi ñu recevoir le top management de Forteza entreprise bi nga xamante ni moom mooy exploiter gaz boobu noonu bi ñu ko laajee lan moo tax bi ngeen commencé liggéey ba léegi kenn xamul yéen a ngi liggéey seen tontu moo nekkoon ñun à chaque fois bu ñu bëggee communiquer ci gaz bi bu ñu bëggee wax ci gaz bi nguur gi fi nekkoon dañu ko doon tere dañu doon tënk dañu doon tere communiquer moo tax ñun aussi ñu yem suñu liggéey musuñu cee wax musuñu cee yëy musuñu ci yàbbi ndax ñi fi nekkoon may ñu wax ci. kon nga xam ni aujourd'hui bu ñu toogee tey fii di voter une loi ci accès à l'information publique lu am solo la ñuy def fii tey gannaaw bi nga xamante ni la société civile. bu Sénégal jóg na takku di xeex boobu dem ba indil ñu lu ñuy wax ITIE xeex boobu dem ba indil ñu COS-Petrogaz waaye xeex boobu tey mooy continuer gannaaw bi si ñëpp àndee ba tey ñu taxaw fii avec tous les patriotes du Sénégal war a nag voter loi boo xamante ni dafay rendre l'information publique accessible à tout le monde may def rek benn amendement bu dee mën nañu ma ko may donte on va me dire que da nga ko doon bind. Aujourd'hui, on est en train de voter la loi sur l'accès à l'information publique, loi qui prévoit une commission qui va garantir l'accès à cette information. Pour le secteur extractif, dama gëm ni lu toll ni ITIE dafa war a siéger ci biir commission boobu ndax ku wax ITIE wax initiative pour la transparence dans le secteur extractif muy un secteur stratégique un secteur complexe mais un secteur très corruptogène où beaucoup de choses se font dans l'obscurité et muy secteur bi nga xamante ni ci la Sénégal yaakaar pour soxaliku ci la Sénégal yaakaar pour dund ci la ñuy yaakaar pour développer le Sénégal donc moi je pense que l'ITIE doit siéger dans cette commission qui doit garantir l'accès à l'information et ça je le demande en tant que député au nom du peuple sénégalais merci beaucoup.